bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonner liker partager parce que ça nous aide vraiment. Endroit qu'il devait le dire. Est-ce que les Sénégalais se rendent compte? Foofu la ñu toll waaye ki la atte de am na sañ-sañu atte la waaye fam la atte waru la fa woon atte. C'est un précédent dangereux qu'on inscrit pour lan juge bi tey waroon na jël responsabilité. Ce magistrat Ali Sireba, on attendait de lui qu'il rentre dans l'histoire. On attendait de lui qu'il enfin nous donne gain de cause, qu'il nous donne juste l'amour de la justice. Mais il n'a pas pris ses responsabilités. Il a préféré nous renvoyer devant la cour d'appel, sachant que cour d'appel, mais ñoom ñooy jël seen ay délai requête bii ñu indi fii am na requête yu ko fi jiitu woon ñoom ñoo ko décidé rot ci tey atte ko tey kon cour d'appel tamit est-ce que diggante bi dina xej fileeg élection yi loolu yëpp c'est pour continuer à mettre benn épée de Damoclès au-dessus de la tête du président Ousmane Sonko pour bañ ko jox fichier mi. Sénégalais nag ñoom ñoo ci des ni justice di jëlee responsabilité am Sénégalais ñoom ñoo ci des de façon pacifique mais de façon massive. Il faut que les Sénégalais de façon massive et pacifique prennent leurs responsabilités parce qu'il faut qu'ils prennent leur destin entre leurs mains. Nous ne pouvons que ça, dénoncer, prendre nos responsabilités, c'est d'être là, d'être présent le jour de l'histoire. Voilà. Peine boobu Cour suprême bu ko confirmé doo mën a bokk ci élection présidentielle bi est-ce que pare nga pour accepter loolu. man sama bokk ci élection présidentielle yi mbirum peuple sénégalais la lu tappale judiciaire yi bu ñu eggee 2024 bu dee askanu Sénégal mën nañoo nangu ni Macky Sall mooy tànn kan mooy dem élection ku dul te Ousmane Sonko du dem élection ma xam ni loolu la yàlla tudd waaye bu askanu Sénégal ne élection bi du am fii du dul bàyyi nañu Ousmane Sonko mu dem ndax li nga tàppale la xam ngeen ni dinaa bokk ci élection bi. moo tax man dem ne la man ku gëm yàlla la samay mbir dama koo teg ci loxo yàlla waaye nag gëm ni askan gi nga xam ne moom moo tax may sonn Pierre man awma lenn lu ma soxlaal sama bopp yàlla mëtiim xam na soxlaw ma dërëm bu jóge ci politique soxlaw ma ñu ne ma jaajëf wala yaa mën wala yaa rafet wala yaa lii soxlaw ma ko man dama gëm ni suñu génération dañu war a jaamu yàlla ci xeex réew mi baax benn yoon li tax yeneen réew yi mel ni ñu mel ñun ñu toll fi ñu toll est-ce que dañ ñoo gën dañ ñoo dàq jàng dañ ñoo ëpp xel dañ ñoo ëpp ay richesse naturelle mais am ay njiit yu bon yoo xam ne jël réew mi di ko pàccoo ak daggal waa bitim réew lu ñu soxla ñu jox leen ko loolu moo ñu tardel ni man sama combat loolu la mais du loo xam ne lu may utal sama bopp la man du ma genre politicien yooyu amul lenn lu ma soxlaal sama bopp ci politique kon woowu tax ma sonn man lu ma dal bëgg sama réew moo ma ko dal moo ma ko teg ñàkk naa sama liggéey sosal nañ ma essayé nañu yàq sama kër essayé nañ ma tëj kaso du benn du ñaar yoon essayé nañu faagaagal ma lan moo ma ko teg te crois que bëgg nguur moo ma ko teg man su ma nekkoon président de la république du ma ci jëlee ay millions waxuma la ay milliards wallahi fi ma toog nii dinaa nekk président ba jóge fa gannaaw lu ñu ne lii mooy salaire du président de la république lañ koy fay ñu fay ma ko légalement su ma neexee ma jël su ma neexee ma maye ko ni ma ko yàgg a defee nekk naa député xaaj sama salaire ñett ñaari ma maye ko nekk naa maire jël sama salaire yëpp maye ko kon man du alal bu may am ci politique moo ma tax a daw kon askan wi it dafa am loo xam da ko war a jëlal boppam ndax di jooytu politicien ba yàlla may la nga am xeetu politicien boo xam ne bëgg nañu réew mi te bëgg nañu jaamu yàlla ci liy defar réew mi nga seetaan ñu leen di fàggal ni ñu defoon Mamadou Dia def ko Thomas Sankara def ko keneen ak keneen ñoom bu leen den jóob ak yooyu bu boobaay dafa am loo xam ne day dellu si askan wi est-ce que askan wi li mu wax ni moom la bëgg dëgg moom la bëgg am naa yaakaar nag wala yaqin sax ni askan wi du seetaan ndax boo gisee xale yi di jóg di xeex Pierre xam nga bu njëkk ba xamewuñu loolu sénégalais surtout ndaw ñi xamewuñu leen loolu Ablaye amoon na ci tuuti ci ay jamono waaye ampleur bi mu toll xamuñu ko woon lan moo ko waral nga foog man dama jox xale yi xaalis dama leen dig dañuy samay mbokk dama bokk ak ñoom génération déedéet dañoo dégg sama discours topp sama parcours jàpp ni kii bu yegsee fii réew mu tegu ci yoon loolu nag espoir boobu ñu am ay nit bëgg koo faagagal teg ko ci ay caaxaan man dama ne man kese mënuma dara duma dara ci kanam nguur su doon man kese lem nañ ma bu yàgg ba def li ñuy def
waaye askan gi tax ma sonn man mun naa joxe li ma yor yëpp sama bakkan bi mun naa ko joxe ngir askanu Sénégal waaye li may xaar ci askan bi mooy bu ñu tollee ci ñu bëgg maa jaay doole lii nga xam ne moom la ñu am yaakaar ñu bëgg koo yàq askan wi jóg ni lii du fi amee mooy résistance ak désobéissance civique bi may woote loolu rek la du leneen réew mu sa baax nag lii moo ko defar de. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.